bunyi أسير ما لبيه نسير وزنيتني هناك أسير ما لبيه نسير حول مسير يسير بي الجسد الذي غادني إلى كريم عليه معلوم يسير شكري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور. أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله مولانا العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi déglu jataayu lislaam di ko dégloo ci seneweb.com ak ci oustaz.net ngeen ci ànd ak seen mbokk oustaz Makhtar Sarr. noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal lépp lu nu jaamu suñ borom yàlla nu ko nangul, lépp lu nu toggoo ci ay rëcc-rëcc yàlla nu ko sunu borom subhaanahu wa taala jéggal. di ñaan sunu borom mu defal nu ak dégg gu ànd ak topp ba lépp lu nu rotal ci jataay bi nopp yi dégg ko, xol yi taataan ko. sunu borom mawlaana tabaraka wa taala nooyalal nu sunuy cër ba mu jëfe ko. bu nu ko jëfee borom bi nga xam ne mooy nangu jëfi aji jëf mu nangul nu ko. bu nu ko nangulee yool bum ñu ci bindal mu fulal nu ko. bu nu ko fulalee compal nu ca yool ba defaral ñu ci sunu àdduna ba mu jag ñu ko soxna Wulimata di waxe la des ca yiw wa mu dencal nu ko ba ëllëg yowmal xiyaamati, bis boobu nga xam ni fa la ñu gën a soxlaa mbir yi yiw yi. bu nu yeggee ca bis boobu tabaarakallaahu mu defal nu njéggalam
fay ñu jëf ya gën jaa rafetu fay ci mbaaxam subhaanahu wa taala. yàlla na ñu yërëm, yàlla na ñu yërëm, yàlla na ñu yërëm, yàlla na ñu jéggal, yàlla na ñu jéggal, yàlla na ñu jéggal. yërmandeem njéggalam rekk a nu jig. waaw yërmandeem ak njéggalam moom sunu borom subhaanahu wa taala rekk moo nu jig. moo tax kuy yaakaar rek yaakaar ko, kuy jaamu jaamu ko, kuy wéetal wéetal ko, kuy ragal ragal ko moom subhaanahu wa taala. moo nu njëkkee moo nuy mujje, moo nu njëkkee moom sunu borom, moo nuy mujje. ci moom la nu bàyyeekoo, ci moom la nu dellu. inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. yàlla yàlla yërëm nu yërëm sunu mbokk yi jiitu tëdd ca bàmmeel ya, kër selaw, kër tekk. waaw bàmmeel ya suñ mbokk yëfa tëdd yàlla na yàlla yërëm leen. ñu nga tëdd tëddaay bu yàgg di négandiku. bis bu nekk nag ñun ñu ngi ñaan ñu yàgg fi, ñoom bis bu nekk ñu ngi naan kañ la. ndax am na ñoo xam ne seen tëraay yàgg na. bu nu sañoon mbir yi di tay ndax yàgg ci bàmmeel arrangé wu leen, yàgg ci bàmmeel arrangé wu leen. ndax am na koo xam ne li mu def ci lu baax la ñuy comp, gaa am na yërmandeeg njéggal ci bàmmeelam, waaye du 100%. yu baaxam yi la ñuy comp mu ciy xéewalu. yu baaxam yi nag mi ngi wàññeeku, amul ku koy ñaanal muy yokk, amul lu baax lu mu fi bàyyi woon lu tax muy yokk. kooku bu gënee yàgg ci bàmmeel du ko arrangé, ndax ëllëg yawmal xiyaama ngi ñëw te am na lu mu fa war a yóbbaale. kooku bu sañoon muy tey. ndeysaan yàlla yàlla yërëm leen ñoom ñëpp, buñ leen fekkee mu yërëm nu subhaanahu wa taala. mbokk yi noo ngi fas yéene mottali bind yiñ doon jël ci téere bii di tazawuda subaan ila tibaail maliki dayyaan li cheikh il xadim si Ahmad Bamba Mbàkke radiyallahu anhu. seen émission jataayul islam ak spécial màggal 2013 ñu nekkoon ci téere bi Sëriñ Tuubaa tuddee yóbbalu ndaw ñi. am na téere bu mu bind tuddee ko tazawudu sigaar, yóbbalu xale yi tuut tànk yi. bi mu tuddee ko tazawudu subbaan, yóbbalu waxambaane yi, xale yi nga xam ni départ nañ jóge ci 15 ans jëm ba 50 ans mu bindal leen téere def ko muy seen yóbbal. keroog bi ñuy mujj wax ci téere bi, sëriñ bi doon wax ci tasawuf, ki ci sóobu wan yoon la war a jaar. mu wax ne tamit tasawuf, imaamu Ghazali wax na ni yamukaayu tasawuf muy dayo bi fi mu yam, xaddu tasawufi la dal Ghazali tajriduna qulubana lil waali maa ihtiqaari kulli ma siwaahu qalban wa qaalaban hadaana allahu. dayob tasawuf muy yamukaay ba ca imaamu Ghazali mooy nit ki dem ba yegg ci niveau boo xam ni ku dul yàlla nekkatul ci xolam, lu dul yàlla nekkatul ci xolam. loolu mooy dayob tasawuf, soufisme tasawuf. dayo ba yamukaay ba mooy nga dem ba yegg ci niveau boo xam ne nii lépp lu dul yàlla génn na ci sa xol bi, yàlla rek a des ci sa xol bi. lu dul yàlla tuuti ci yow, lu dul yàlla du rëyeeti ci yow. sa xol bi yàlla
képp nekk ci loolu la imaam Ghazali wax ne mooy dayob tasawuf keroog leeraloon nañ ko ak sëriñ bi sëriñ Tuubaa li mu wax ci nit ki balaa moo jug naan mi ngi yor kurus di toccal di zikkar pour di soobu ci tasawuf war na fexe ba am tawxiid bu doy muy wéetal sunu borom soobu ci ngirum ahli sunna wal jamaa mooy tandiku lépp luy xeetu bidaa ngir leer yi mën a rot ci xolam gannaaw loolu yow mi bëgg a soobu ci tasawuf il faut nga jàng ba xam say faratay jëmm dafa am yoo xam ne kenn mënu koo defal kenn ku ne la mën naa la koo defal dalay nax comme lekk ak naan la julli ku ne la mën naa laa julliwaale daf lay nax woor ku ne la mën naa la koo defaaleel daf lay nax dara jotu la weeru koor jot am ku ne la noppalul ma wooral la daf lay nax yooyu lañuy tuddee furudul ayni faratay jëmm ku ne koy defal boppam tey añ bi du jot moos ki ne caam toog fële ne Maali Juuf añaaleel ma waaw wala mu ne Danil Ndong añaaleel ma bu añ bi jotee Danil day dank kinne dank waaw su añ bi jotee Danil day dank kinne dank Aminata Gueye añ du jot mu ne Malick añaaleel ma déedéet Malick bu añ bi jotee dafa añ Aminata Gueye moom itamit bu añ bi jotee dafa añ loolu mooy fardu ayni Sëriñ Tuubaa nag mu ne yooyu noonu danga ko war a xam atte bi julli woor aj màkka génne adaka laab sëriñ bi nee na yooyu da nga war a xam atte bi balaa ngaa soobu ci yoonu tasawuf gannaaw loolu nag nga soog di wuti sëriñ bu mat sëriñ boo xam ne nii jaar na ci mboorum yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko roy nga ànd ak sëriñ boobu noonu le ngir mu giide la ngeen wuti yàlla gannaaw loolu sëriñ bi wax ni tanabbahu yaa ayyuha shubbaanu qaadakumu ilal hudal mannaanu tanabbahu yeewu leen yaa ayyuha shubbaanu yéen ndaw jamono ji yéen xale yu góoru jamono ji xale yu jigéeni jamono ji sëriñ Tuubaa mu ne yeewu leen waaw yeewu leen ndeysaan lu triste la dafa mel ne sëriñ Tuubaa dañ ko wan xale yu jigéen yi xale yu góor yi tey seen cimbarlaan yi nii yu góor yi ak seen jëngal yi seen tuba yi lang góor ñi bënn nopp di ci takk yi jaaro waaw ay long-long ci nopp di góor ñi létt seen bopp jigéen ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi seeni ween ci biti jimbax out ay check down mel ne dañoo sëriñ Tuubaa mel ne waxam ji jamono jam doon wax loolu mu mel ne jamonoy tey lay wax ak ndaw ñi ne leen yeewu leen yéen ndaw ñii di nelaw ci seen col yu bon yi yéen ndaw ñii di nelaw ci boîte de nuit yi ngeen dem di fecc ci làmbu yi yéen ndaw ñii di nelaw tey seen yitte yépp góor mbirum sexe mbirum amour sëriñ Tuubaa mu ne tanabbahu yeewu leen yaa ayyuha shubbaanu yéen ndaw jamono ci yeewu leen da ngeen di nelaw de yeewu leen qaadakumu yal na leen wammat almannaanu xéewalaa kon bi di suñ borom subhaanahu wa taala ilal huda jëme leen ci njub yal na yàlla wammat leen yéen ndaw ñi ngeen tegu ci yoonu njub dafa mel ne dafa fekk ndaw ñépp wàcc yoon wi yoon woo xam ne buñ ko continuer di dem safara lañu jëm mu ne leen yeewu leen dëpp leen tanabbahu dëpp leen tanabbahu takk leen seen tuba yi ngeen di kiris koros mu dëgër yéen ndaw jamono ji
tanabbahu tekki leen seen jaaro yi ngeen takk ci seeni nopp yéen góor ñi góor du takk long-long tanabbahu bàyyi leen njaaloo yéen ndaw jamono ji tanabbahu bàyyi leen sàngara si ji kanet yeeg sachet yi yéen ndaw jamono ji tanabbahu bàyyi leen baali tanabbahu bàyyi leen dem mbapat tanabbahu yeewu leen ci nelaw yi nga nekk tanabbahu bàyyi leen waxtaan guddi gi nelaw bëccëg bi tanabbahu bàyyi leen bëgg lu yomb du ngeen liggéey bëgg a tedd tanabbahu bàyyi leen seen moro bi bu ñuy liggéey ngeen di nelaw buñ liggéeyee ba am ngeen di ñaanaatu su ngeen ñaanaatoo amuleen ngeen dem di agressé ji ak di tafu portable jàmbur yi ak di dugg ci kër yi di jël ordinateuru jàmbur yi tanabbahu yeewu leen yaay wa subbaanu yéen ndaw jamono yu góor ñu jigéen bu dee ku jigéen ki la mu ne ko tanabbahu Sëriñ Tuubaa ne leen yeewu leen ci di woddu tanabbahu yeewu leen di soli sëri yu jot tanabbahu yeewu leen di sol yére yu fat tanabbahu yeewu leen di sol yére yoo xam ne day sàng seen cër yépp tanabbahu firi leen seen bopp yi teggi seen greffage ak seen cheveux naturel yi tanabbahu muur leen seen bopp yi yaay wa subbaanu yéen xale yu jigéenu jamono ji muuru leen tanabbahu yeewu leen mu nar a diis ci yéen mu ne man bàyyi leen ma ñaanal leen bu namee diis xaadakumu yàlla na leen wammat almannaanu yàlla mi xéewalaakoon bi ilal huda jëme leen ci njub ba ngeen sawar tegu ci yoon wi tanabbahu yaay wa subbaanu xaadakumu ilal hudal mannaanu fi anna sunnata nabiyina al amin alayhi afdalu salaati kulla xiin kaadat turaa ka rasmi daarin qad afa fi da damaani li mudiyi l xunafa wa tabiatha chiyamu shuyuuqi dawil huda wan nuuri war rusuuxi Sëriñ Tuubaa ne yéen ndaw jamono ji yeewu leen te ngeen xam ni jamono ji fii mu toll sunna si yonent yàlla Muhammad miñ tuddee woon al amin ku nu wóolu ki yàlla na xéewalu yàlla di dooteeku ci moom bépp jamono sunna si yonent bi kaadat xawtuut turaa gisee sunna yonent bi karasmi daarin mu mel ni ki rëddu kër xadaa faa goo xam ne nii ràpp na fii da zamaani ci jamono ji fii mu toll lu tax li mudiyil xunafa ngir wëyub tànneef yo ngir wëyub tànneef ya nga xam ne dañoo jengoon lépp luy xeetu mbon ñu ba ko wutalik njub sunna si yonent bi ci jamono ji dafa mel ni kër guñ tabaxoon la moom sunna si yonent bi kër gi ñu màbb ko ba mu daanu fondement ba tàmbalee réer ñu naan fan la fondement bi nekkoon Sëriñ Tuubaa mu ne jamono ji sunna yonent bi noonu la ciy mel comme kër guñ tabaxoon mu kawe ñu koy daaneel di ko daaneel ba kër ga jeex léegi mu dem ba fondement bi dafa tàmbalee réer sunna si yonent bi li fi yonent bi amoon yépp ñu ngi koy delloo sunna si yonent bi ci julli waxtu yi juróom mi ngi tàmbalee dem benn maa ngi koy wax ci benn waxtaan ci semaine bi ma ne leen julleek ñàkk a julli buñ doon xëccoo Sénégal yàlla na julli am majorité waaw bu fekkoon ay élection dafa jot julleek ñàkk a julli di xëccoo réew mi yàlla na julli am majorité damay ragal ñàkk a julli am majorité loolu yëpp mooy li Sëriñ Tuubaa wax sunna si yonent bi tàmbalee raaf mooy ay ponkal ngay gis duñu julli
kër ngay dugg sajaada buñ jullee sax du fa am kër jullit ngay dugg kaamil sax du fa am kaamilu alquran du am ca kër ga kër jullit ngay dugg baay du julli du jot ba mu ne njaboot gi jóg leen julli yaay julli du jot ba mu ne njaboot gi jóg leen julli bàyyi nga ca journal bay liir yaay ngay dem di defarali lum jox bàyyi mu lekk xale yaa ngi ca seen kaya ya di jàng timis baay julliwut su jógee ca journal ba ma ngi ca télé ba di seetaan Barcelone waaw Barcelone ak Italie wala équipe yooyu ñu bëgg rek te ma réere leen lool waaw équipe yooyu waaw ay équipe bu allemande équipe bu yooyu noonu équipe yooyu ndeysaan dama ci xamul yu bari ndax du ma koy seetaan waaye am na ñoo xam ne ni mu leen yittelee da nga gis koo xam ne ci yooyu lay sëgg du julli timis du julli gee ci football yu ñàkk fayda yooyu Sëriñ Tuubaa mu ne loolu mooy firndeel ne sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ràpp ci jamono ji ngir lan li mudiyil xunafa ngir wëyu ñu baax ña nga xam ne ñoo doon saxaaba yi dem taabiina ya dem ña gisoon Yonent bi dem ña gis Yonent bi dem ña gisoon Yonent bi ñooña dem benn ñu baax ñi dem loolu bokk na ci liy raafal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne wa tabiadaha topp ñu baax ñu jiitu woon ñooñu siyamu suyuuqi ay màndarga ay sëriñ yoo xam ne yu ràññeeku lanu ci diine dawil huda ay sëriñ yu jub ñu mel ne moom mi bi muy wax lii moom Sëriñ Tuubaa boobu mi ngi dund di jooy kilifa yu baax yi ñu ñàkk te boobu moom mi ngi fi anamook moom bi mu demee moom Sëriñ Tuubaa njabootam nga topp ko Sëriñ Moodu Moustapha Mbàkke Sëriñ Fàllu Mbàkke Sëriñ Abdoulaye Mbàkke Sëriñ Abdul Qadir Mbàkke Sëriñ Saaliwu Mbàkke ba bu yàggul Sëriñ Baara Mbàkke njabootam googu noonu ñëpp dem ay sëtam am ñu dem moom Sëriñ Tuuba sëriñ soosu la wax ba muy wax lii boobu ñii ñëpp a ngi fi ba muy bind lii boobu mi ngi fi ñi ma tudd nii ñëpp a ngi fi waaye mi ngi doon jooy ñu baax ñi jiitu ñi dem loolu bokk na ci li raafal sunna si Yonent bi mooy bis bu nekk ci réew mi ñu ñàkk koo xam ni bu demee yóbbaale lu bare bari dañuy toog di jooy Cheikhul Hadji Abdoul Aziz waaw nga xam ne demam lu bari la paralysel ci réew mi Cheikhul Hadji Abdoul Aziz ñu mel noonu nag ci ñu baax ñooñu di dem Sëriñ Tuubaa nee na loolu mooy bokk na ci liy raafal sunnas Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam zawil huda wa nuuri wa rusuuxi sëriñ yu jub yooyu sëriñ yooyu nga xam ne boromi leer lañu woon sëriñ yooyu nga xam ne ñu sax ci njub lañu woon ñooñu seenu dem mooy wane ne sunna si Yonent bi mi ngi raaf is turika iqtifaau aathaari salaf li bidain qad zuyyinat baynal xalaf sëriñ bi ne is ngir lan turika bàyyeef na iqtifaau aathaari salaf xeeñtu njeexitu ñu baax ñi jiitu woon li bidain ngir ay bidaa li bidain ngiri làmbu li bidain ngir ay ndëpp li bidain ngir ay xoy li bidain ngir mbappat li bidain ngir wootem po grand théâtre li bidain ngir Bercy li bidain ngir grand bal li bidain ngir grand bége
xat zuyinat yu bon yooyu noonu ñu rafetaleef ko baynal xalaf ci diggante ñi wuutu ñu baax ñi jiitu woon. dañoo bàyyi sunna si yenent bi dundalatuñ conférence dundalatuñ gàmm dundalatuñ màggal ca na ko mag ña sampe woon waaye lan la ñuy dundal Dakar na door pa lan la ñuy dundal Grand Bégué lan la ñuy dundal Grand Bal Bercy lan la ñuy dundal ay xoy lan la ñuy dundal ay tuur lan la ñuy dundal ay mbapat xat zuyinat yu bon yooyu lañ jël rafetal ko couleur ko peinture ko solal ko yére baynal xalaf ci ñi wuutu ñi baax ñu fi woon. réeral ndaw ñi ñu réer mër duñ jël mukk ku baax teg ko ci télé bi ne leen ndaw ñi kii mooy royukaay waaye ñan la ñuy jël ay góor jigéen la ñuy teg ci télé yi ñoo xam ne ay soluk jigéen la ñuy sol di góor la ñuy jël ne leen ndaw ñi ñii ngeen war a roy ñii ngeen war a roy góor goo xam ne robb lay sol góor guy sol robb di takki caq ñu jël ko teg ko ci télé yi may ko promotion ndaw ñi ñu ne leen royukaay baa ngi ñëpp tàmbalee ko roy musiba la. Sëriñ Tuubaa mu ne li bidain lu bon ñu bon xat zuyinat lañ jël lu bon ak ñu bon lañ jël peinture leen rafetal leen baynal xalaf ci ñi wuutu ñu baax ñi jiitu woon. lu bon ak lu bon lañ jël peinture ko solal ko ndoket waaw solal ko marinière solal koy coquette waaw pastel ko rosa ko cappal ko teg ko ci kanamu nit ñi lu bon ñu bon bidaa yooyu noonu lañ nëbbee sunna si yenent bi ñu baax ñi nga xam ne ñoo jël seen tànk teg ko fa ko yenent bi tegoon seen jikko yu rafet seen ragal yàlla seen wéetal yàlla seen jooy seeni bàkkaar seen ñàkk nelaw yu doy seen ñàkk lekk gu doy seen fit yëy rëf-rëfi ngir ragal yàlla ñooñu duñ leen jël ne ndaw ñi ñii ngeen di roy waaye ñan la ñuy wax ndaw ñi ne ñooy seen royukaay jigéen ju futtee ko taxaw ci pojom ay taatam nekk ci biti muy wëy noonu la tudd di noonu lañ koy defee di il faut day leer di bu ñuy wax fi mu toll nii ci jamono jii saay si ñeme nañ li ñuy def di ko fésal ànd ak wow bët il faut duñ tudd lépp waaye am na yoo xam ne nañ koy junj mu leer ci ñenn ñi da nga gis jigéen joo xam ne du royukaay démb du royukaay tey ndeyam sax du royukaay man maa la ko wax ndeyam sax du royukaay man maa la ko wax taxaw ci pojom ci la siiwee wane ay yaramam ci biti nga xam ne lay feesal soiréem bokk na ci publier gu muy publier yaramam futteeku sol lu ne ñàpp ci yaram ba lu bon a bon ca yaram ba di daagu ci kaw pojom bi góor ñi di bànneexu ci yaramam ñooñu la ñu jël yenn ndaw ñi ñu jigéen ñi ne leen ñii ñooy royukaay ñii ñooy star yi ñii ñooy royukaay ñii ñooy star yi góor goo xam ne ma nga létt bopp ba bënn nopp ba tubay jay lang muy wagasu taxaw ci pojom di wëy ñu ne ndaw ñi góor ñi ñii ñooy royukaay mbërum làmb moo xam ne kuusu ci la siiwee ci la amee xaalis amul lu gën a ñaaw ngemb moom lay tuddee kuusu ponkal mu kuusu taxaw ci biir yi nit waaw ay junne wër ko yaram bi ne fang ci biti mu kuusu ndeysaan taxaw di dóorante kur fa ñang moromam kooku ñu ne royukaay la star la Sëriñ Tuubaa mu ne li bidain bidaa yu bon yooyu lañ jël rafetal ko ci ñi wuutu ñi baax ñi jiitu woon ba sunna si Yonent bi di raaf di réer mu ne kon fa saari'u li ilmi mud'inina naawiina wajha allahi ajmaina wa man nahaakumu an taallumi fa huwa xalifatu llaini almujrimi fi kulli ma yufsiduhu wallahu jal xasibuhu yowma aljazai walwajal is kullu man fi zamani manaa min altaallumi fa innahu daa li bidcatin shaniatin id alamal in lam yakun bil ilmi shaabahu alxalal Sëriñ Tuubaa ne gannaaw jamono toll na fii nëbb lu baax feeñal lu bon nëbb ñu baax feeñal ñu bon promotion la ñuy may woykat yi
moo xam kii def mbalax ñu defal ko promotion, moo xam kii def rap ñu defal ko promotion, moo xam kii def reggae ñu defal ko promotion, góor ak jigéen moo xam mbërum làmb mi la ñu defal ko promotion, waaye duñ ko defal mukk nitu diine ki. Rarement ngay di gis nitu diine buy am wax lu am njëriñ ñu defal ko promotion ne acca dee leen ko déglu force. xam nga làmb ji dañ naan leen dee leen ko seetaan force, waaw dee leen ko seetaan force. clip yi ñu ne leen dee leen ko seetaan force, nit ñi ñu imposer leen ko ba ñenn ñi bëgg ko, waaye bu ñu leen imposer woon mbaax ak wax lu baax ñu bëgg ko. sénégalais yi bonunu, waaye dañ leen a imposer mbaax ñu tayal a uti, imposer mbon ñu tayal a uti mbaax taxaw. jamono nag fii mu toll ci lëj ak jaxasoo, Sëriñ Tuubaa nee na lii moo leen ci génnee, mooy daw leen ngeen uti xam-xam, jàng ko ba mokkal ko ngir jëmm yàlla ji képp tax ngeen di jàng xam-xam. mu ne képp ku leen tere uti xam-xam, képp ku leen teree jàng, sëriñ bi nee na kooku mooy xalifa iblis ci kaw suuf. ku leen tee jàngi seen diine xam ko, ku leen tee jàngi seen faratay julleek woor ak njàpp ak tiim ak azakaak jikko yi lislaam di jàngale qualité yi défaut yi nga xam ko, yu xaraam yi dagan yi nu sib yi nu sopp yi war, xeetu bàkkaar yi la mën a yóbbu sawara, yu baax yi la mën a yóbbu aljana. ku la tee jàngi ba xam yooyu noonu le gàllankoor la ci, Sëriñ Tuubaa nee na kooku mooy xalifa iblis ci kaw suuf. tasawudu subaan lañ nekk mbokk yi, ci fi sëñ bi tuddee muqaddama, fi sëñ bi tuddee muqaddama. wa man nahaakumu an taallumi fa huwa xalifatu laini almujrimi. nee na xalifa iblis daal mooy kuy tee ndaw ñi ñu jàngi xam-xam, mooy xalifa iblis. mu ne képp koo xam ne mi ngi jug ngir yàq yoon wi ndaw ñi war a jaar ngir uti xam-xam, mu ne kooku daal yàlla moom mooy régler ay mbiram ëllëg yowmal qiyaam, bis ba nga xam ne mooy bisu fay ba ak bisu njàqare ba. mu ne ndax jamono ji fii mu toll ku gàllankoor ndaw ñi ci ñu jàng, nee na kooku moo woo ndaw ñi di leen yóbbu ci bidaa ju ñaaw, ngir ne ku ne da nga jëf te jàngoo, sa jëf faaw am yàqu-yàqu gi ci dugg. loo farlu loo bëgg diine te nanguwoo jàng, il faut am yàq-yàq, am gàkk-gàkk yu kooj sa jëf jo. bëgg naa jaamu yàlla te bëgguma xam-xam, jaamu yàlla ja il faut ak yàq kooj ko, ak yàq dugg ci. Sëriñ Tuubaa ne fal ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarayni yajlubaani. jàng ba noppi jëfe li nga jàng, ñaari wurus lañ yoo xam ni, ñaari jamaa lañ yoo xam ni, ñaari donju jamaa lañ yoo xam ni dañ lay bijjal yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira. jàng jëfe ñaari donju or lañ wala jamaa yoo xam ne yiwu àdduna ak àllaaxira yépp lañ lay bijjal. Sëriñ Tuubaa nee na wa ashraful aslayni ilmun qudima kama bihi ata hadisu man sama id kullu aamilin bila ilmin yura fa saayuhu mislu habain nuthira wa man hawa ilman wa man hawa ilman wa laysa yacmalu bihi fa innahu ximaarun yaxmilu. wa ashraful aslayni, li gën a tedd ci ñaari cosaan yi muy xam-xam ak jëfe, wu ci gën a tedd ilmun quddima mooy jiital xam-xam balaa ngaa jëfe. xam-xam la wax ne ak jëfe dañoo mel ne ñaari donj or,
wala ñaari donju jamaa xam nga tey am na koo xam ne bu amoon ñaari donju jamaa rek affaire am yëpp baax na yëpp mu ne jàng ba noppi jëfe nag dañoo mel ne ñaari donju jamaa yooyu noonu le nga xam ne nit mi ngi rêvé am ko ngir defar avenir am Sëriñ Tuubaa mu ne jàng xam-xam te léegi ci réeralaate nit ñi ci xam-xam buñ tuddee dañ naan jàng moom dafa baax jàng moom dafa baax buñ ne jàng dafa baax ban la ñuy wax mooy tubaab bi jàng diplôme bi lay utloo bi lay may xaalis xoolal naa fekk googu wala ñu ne jàng moom yépp a baax ñàkk a jàng daal moo bon ñàkk a jàng lan moo bon ñàkk a jàng diine moo bon waaye du ñàkk a jàng tubaab ñàkk a jàng diine bon ci jullit loolu lañ war a wax mu leer waaye ñàkk a jàng daal moo bon maanaam léegi boo jàngee tubaab ba ne ar jàngoo diine garaawul cib jullit mais gàcce la ci jullit gàcce la gu rëy ci jullit nga jàng tubaab ba ne ar ta xamoo dara ci sa faratay julli buñ la laajoon julli ñaata farata la am xamoo ko léegi daal da ngay continuer rek ñàkk xam faratay julli ñàkk xam faratay njàpp ñàkk xam faratay koor da nga ci nar a continuer rek daal ba kañ léegi réeralaate yooyu ñenn ñi di réeralaate njàng moom ñàkk jàng rek a bon lu waay jàng rek baax na moo yóbbee ñenn ñi ba léegi jàng nañ seen wàllu àdduna ba yeewu ci lool kenn mënu leen a nax li sëriñ Abdul Ahad waxoon njàngum tubaab moom ñett lay jàngale mooy bu la kenn mën a nax sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ Tuubaa bu la kenn mën a nax moom la tubaab di jàngale ñaareel bi mooy ku la nax nanga ko xam ñetteel bi mooy koo nax bum ko xam ñett yooyu la tubaab bi jàngale bu la kenn mën a nax ku la nax nanga ko xam del naxita buñ ko xam waaye diine du la jàngal loolu diine njub la lay jàngal njub al istiqaama waru sëriñ Abdul Qadir al istiqaama njub de tegu ci yoon wi bañ koo wàcc loolu la diine di jàngale moom al islaam loolu lay jàngale al istiqaama njub ni ngay nekkeek sa boroom ak ni ngay nekkeek sa moroom yooyu yëpp diine daf la koy jàngal doo merloo sa boroom doo agressé sa moroom diine daf la koy jàngal sëriñ bi ne kon xam-xam moom bu diine bee tax muy wax waxoon na la ci masaalikul jinaan ni qultu laqad garra laina naasa wastaxilu bima yajurru lbasa wastaxilu bil ilmi ma la yanfau fi lqabri walxashri wa ma la yudfau anhum adaba rabbihim yawma aljawa wanhamaku fi lgaflati walhawa walaysa kullu ilmin nafan daxtiwa walaysa kullu lulamai fi istiwa fa fi lulumi ma yuqassi qalba wa yujibu lkibra wa yunsi rabba sëriñ Tuubaa ca masaalikul jinaan daf ne man sëñ Tuubaa maane qultu maane wa haysu zakartu lafsu qultu fa min maani qawlihim naqaltu bi muy introduire téere ba daf ne foo déggee ci biir téere ma ne qultu rek jàppal ne man maa jël sama engagement bopp waxal sama bopp loo xam ne maa ngi ko toxalee ci maanaa déggin bu ma am ci waxu gaañ a jiitu woon fii mu ne xultu man sëñ Bàmba maa ni Iblis muy seytaane nax na sénégalais yu bare bari ba soxlaal leen ñu wuti loo xam ne daf leen di jural naqar ëllëg yowmal xiyaam tiis la leen di jural ñu ne ko loolu lu mu doon mu ne njàngum tubaab wastaxilu bil ilmi ma la yanfau fi l qabri wal asri wa ma la yudfau anum adaba rabbihim yowmal jawa wan hamako fil xaflaati wal hawa Iblis moo leen womman ñoom ñëpp ñu jàngi tubaab sénégalais ak sénégalais yëpp gëm njàngum tubaab bàyyi seen diine njàng moo xam ne Sëriñ Tuubaa nee na ëllëg yowmal qiyaam du la fa jëriñ tus Sëriñ Tuubaa ko wax de
wastaxilu dañoo soxloo bil ilmi ci xam maa loo xam ne laa yanfau du leen jëriñ tus fil xabri buñ duggee ci biir bàmmeel bu ñu faatoo bañ dem sàng leen takk leen ba nu dëgër sàng leen topp leen di sikkar yóbbu gas suul leen wan leen ginnaaw tubaab diplôme ya ngi ci amoon du la jëriñ tus ca biir bàmmeel wal xashri ak bisu fang ba keroog bi yàlla di digal malaaka ma muy wal buftu ba ngir nit ña dekki boo dekkee ci bàmmeel njàngum tubaab du la fa jëriñ tus te nee na mbugalum yàlla bu naree ñëw dal ci sa kaw njàngum tubaab du dox sa digganteeg mbugalum yàlla xam nga alxuraan ëllëg yàlla dana la nama duma alxuraan ñëw taxaw defal la intervention ràmm la waaye njàngum tubaab mënu ko doctorat du ràmm bac plus du ràmm master 1 du ràmm master 2 du ràmm licence du ràmm waaye alquran dana ràmm sëriñ Tuubaa mu ne war xamaku ñu nuur fil xaflaati ci càggante wala xawaa ak topp seen bànneexu bakkan rek ku ci nekk yaa ngi profitoo sa njaboot école bu seer boo leen fayal ñu dem di jàng ca école ba oto leen di jëli oto leen di indi seen pay du tardé li ngay sonn ci xale bi yëpp di rey sa bopp boo maneeg boo manul nga koy def di ko fayal école bu seer yàlla taxul yi rasulullahi taxul lan moo tax nga ciy sonn avenir am ci alal ëllëg daal na mën a yor boppam yor la boo ci xajee diina dara yàlla dara rasulullahi dara faratay julleem dara léeg-léeg sax école yéefar ba nga koy yóbbu léeg-léeg sa doom ji école ka gëmul yàlla yaa ngi fii Sénégal am na école boo xam ne sa doom mën na faa jàngee ñu xamal ko diine la ngay séenu sax ca tubaab ba ñu mën ko jàngal waaye danga naan non far nga koy yóbbu école ba nga xam ne bu heure wàcc jotee dañuy dem defi mees su jootali Mariama sayyidatuna Mariama su jootali yeneen yàlla Insa ca ña gëm loolu foofu nga yóbbu sa doom pas-pasam di yàqu ci xale diine zéro rasulullahi zéro alquran zéro sunna zéro hadis zéro fiq zéro tawxid zéro tafsir zéro moo tax mu ne wana xama ko fil xaflaati wala awa sëriñ Tubaa mu ne nuur ci bànneex ak càggante rek la sëriñ bi mu ne fa fil ulumi am na ci xam-xam yi maa xam-xam boo xam ne yuqasi qalba dafay wowal xol wa yujibul kibra daf lay jural nga rëy da ngay dem ba yëg sa bopp njàngum tubaab daf lay jural rëy sëriñ Tubaa ko wax de ak yëg sa bopp manum lëmm mais booy yow intellectuel nga nag mais waroo dugg ci di wax ak ñii mais booy yow booy cadre bi nga doon nga ne non wax nga dëgg man maa ko def sax tubaab bi gëmloo ne la léegi cadre nga léegi ingénieur nga am na ñoo war a fréquenter ak ñoo warta fréquenter ingénieur bi xeeb imam bi lan moo tax xam-xam buy wowal xol bu mu jàng waaye bu doon diine la loo jàng diine day def ci yow ni bul xeeb nit laa yasxar qawmun min qawmin amul nit góor waroo gis sa moromu góor xeeb ko jigéen waroo gis sa moromu jigéen xeeb ko yàlla mu ne mën naa am ki ngay xeeb moo la gën moo tax doo xeebe Sëriñ Tuubaa mu ne nag xam-xam yi am na ci yoo xam ne dafay wowal xol di war a rëy di la fàttaloo yàlla mooy jàng philosophie ba toll ci foo xam ne léegi weddi nga yàlla génn nga ci lislaam am na kuñ ma ci nettali koo xam ne ndeysaan nijaayam a génn ci lislaam te lu ko yóbbee mooy xam-xamam bu bari nee na waaw xam-xamam bu bari bum jàng moo ko yóbbee léegi dem na ba léegi nekkatul jullit ma ne ko sëñ Tuubaa wax na dëgg de waxati na dëgg Mbàkke kooku nijaayam jooju génn ci lislaam mooy li sëñ bi waxoon démb ca Masaalikul Jinaan ne fa fil ulumi maa yuqassi qalba wa yujibul kibra wa yunsi rabba am na ci xam-xam yi xam-xam yoo xam ne dafay wowal xol di la fàttaloo yàlla di la jural ak rëy
di la jural ak rëy. léegi kon xam-xam buñ ko waxee bu am solo bi mooy bu diine soo jàngee diine ba noppi nag lu la soob jàngal xam ne jumtukaay la da nga koy jàppee ne jumtukaay comme paaka booy jënd mais du looy dundi. xam nga paaka booy jëndi doo def boo foo toll yor paaka ci sa poos. njàngum tubaab tamit noonu la mel dafa mel ne benn jumtukaay la booy soxla ngir am loo war a jëfandikoo ci jumtukaay bi comme paaka bi nga jënd pour dagg mango pour xolli soble et cetera boo paree tegaat ko nële njàngum tubaab bi tamit noonu la mel waru la indil comportement ak doxalin ak dundin déedéet du la traceel ni ngay nekkee diine moo la koy traceel njàngum tubaab bi kañ nga koy soxla boo demee ci liggéeyukaay ba liggéey wàcc ba ko fa ba delluwaat ci liggéey ba sooy ñibbi sa nekk ak nit ñi ci biir kër gi yooyu li sa programme bi diine moom moo la koy traceel sëriñ bi ne jàng ak jëfe jàng ak jëfe ñaari wurus lañ yooyu bijji yoolu àdduna ak bu alaaxira yiwu àdduna ak bu alaaxira waaye jàng ak jëfe bu ñu dajaloo bi gën a tedd mooy jàng jiital jàng balaa ngaa jëfe ndax ngir lan mu ne is ngir lan kullu aamilin bépp aji jëf bilaa ilmin ci lu dul xam-xam yuraa boo xam ne gisees na ko fa sax yu jëfam ja mislu hëbaayin dafa mel ni poussière nusira boo xam ne wasaareef na ko booy jëf te xamoo sa jëf ji dafay mel ne poussière bu ñuy jëre ci ngelaw li rek yaa ngi jëf te jàngoo daa mel ne poussière bu ñuy jëre ci ngelaw li mu ne waaye ku jàng nag ba noppi jëfewoo yaa ngi mel ne mbaam mu yenuy téere kamasalil ximaari yaxmilu asfaara la alquran wax ñi nga xam ne yàlla jox na leen tawraat te jëfewuñ ko mooy gaayu yeneen ci yàlla Muusaa ya ñoom la yàlla joxoon tawraat te jëfewuñ ko suñ borom mu ne dañoo mel ne ku yenu mbaam mu yenuy téere xam nga mbaam buñ ko sëfee ay téere wax dëgg fa yàlla sëf bu diis rek la ci am mais jëriñu ko dara ku jàng ba noppi tamit jëfewoo li nga jàng Sëriñ Tubaa mu ne fa innahu naka kooku ximaarun mbaam la moo xam ne yaxmilu mu sëf mbaam mu sëf ay téere noonu rek la mel amulu ko benn njëriñ ndeysaan Sëriñ Tubaa ne yaa ma'shara subaani min iqbalu nasihata tahdi ladina qabilu yéen ndaw ñi di góor ak jigéen maa ngi leen jox ay conseiller ngal la waaye jël leen conseiller yi ma leen jox man Sëriñ Tubaa ngeen jëfe ko ngeen jël seen nopp jox ko diine conseiller yooyu laa leen di jox ngeen jàng seen diine xam seen diine waaye li yàq ci dëkk li yàqu ci dëkk bi yépp li ko yàq bokk na ci réere gunu réere suñ diine di tëñëx tëñëxi ku ci nekk yaa ngi rey sa bopp ci àdduna nooy def ba ëppale sa morom nooy def ba sa morom du la ëppale nooy def ba dab ki la ëppale rekk mooy yitte yi léegi waaye jàng jëfe yar sa njaboot ci diine ak a jafe léegi ku bëgg a yar njabootam ci diine sax ñëpp dal ci sa kaw wallaay ñëpp dal ci sa kaw laajal Malick Diouf waaw ca Allemagne jël ay njabootam yu jigéen ay xale yu ndaw ndeysaan ñuy muur waxtu julli du leen raw ñuy jàng alquran waaye lu ne lay dégg ma ne ko doxal dem rek de yaa ngi ci yoon wi bu fekkoon sa doom yi zipp nga leen di jëndal bu bon ba gën a bon kenn du ci wax dara dara duñ ko ci wax bu doon ñu ndaw ñëpp dañuy meesu kenn du ci wax dara bu doon waxtu julli kenn du julli ci kër gi kenn du ci wax dara waaye waxtu julli du la ndaw ñi ngi jàng alxuraan ñuy meesu nga leen di yar ci diine ñëpp yi wax mu jóg jamono lañ tollu aaxiru zaman moo tax ñu tuddee ko émission bale aaxiru zaman mu jóg jamono dëgg la Sëriñ Tubaa nag yooyu noonu la ko yàlla doon wan muy wax jamono yam doon wax ak léegi daanaka mat na un siècle
waaye mi ngi mel ni tey la doon wax ak ndaw ñi kon ndaw ñépp la waxal rawatina nag ki ne taalibe Sëriñ Tuubaa nga mooy li ma waxoon keroog ci émission daayira bi Sëriñ Tuubaa nee na bisu màggal gi nañ ko ci màggal gi jàng alquran la jàng xasiida bernde yow yaa ngi rey sa bopp ci màggal te mënoo dara ci alquran mënoo dara ci xasiida yi jawartu buñ la ko tegalee bopp beeg génn gi xamoo fuñ ci war a tàmbalee xamoo ndeyjoor lañ war a tàmbalee wala càmmooñ te bu foo toll murit saadix laa man dama gëm sëñ Bàmba waaw sëñ Tuubaa nangam sëñ Tuubaa fi ne sëñ Tuubaa lii waaw sëñ Tuubaa fi ne mais yow foo ne yow alquran tus jàngoo ko ci xasiida sëñ Tuubaa yi tus jàngoo ko ci foo toll di rey nit ñeeg sëñ Tuubaa màggal gi te yow màggal gi boo fa demee amuloo njëriñ sëñ Tuubaa ca lam fa santaane xanaa lekk ak naan kese nga ko mënal waaye keno yem wax ne nañ ko santile yàlla jàng alquran jàng xasiida mënoo ci dara léeg-léeg mag ngay doon yor nga sa njaboot amul sa benn doom ju mën a jàng jëwartu amul sa benn doom bu mën a jàng jësbul xulub amul sa benn doom ju mën a jàng raaya amul sa benn doom bu mën a jàng mafatixul bishri amul sa jenn doom ju mën a jàng matlabu shifaay nga xoolaatal sa bopp nag waaye loolu ruslu na waay dafa ruslu su ko defee mbokk yi suñ waxtu foofu la yem xaw nañoo xaabaabal sax ak léegi ni ñuy wàññi minute yi ci jataayu lislaam waaye dañ doon tënk sëriñ bi lim indi ci téere bi bari na lool xaaj bi sax indi wuñ ko waaye niñ leen waxee rek dañ ci doon jël lenn ngir barkeeloo ko su ko defee bu nu yàlla mayee wér ak fekkee yeneen i màggal incha allah ñu del siwaat ci téere bi wala beneen bu mel ni moom am luñ ci jëlaat comme nañ ko defee woon ca nahju qadaayil xaaj ba defee ko noonu ca aaxiru zaman ba incha allah noonu lañ koy defee tamit ci bii di tazawudu subaan ak yeneen i mbindum Sëriñ Tuubaa incha allah semaine bii di ñëw ñu ñëw nag jël lenn ci mbindum maam Cheikhul Xaaj Malik moom i tamit waxtaane ko noonu lañ ko daan defee at mu nekk bu nu jógee ko ci màggal gi rek dëgmal programme gàmmu gi am luñ jël ci mbindum Sëriñ Cheikhul Xaaj Malik waxtaane ko bu ñu ca jógee nag gàmmu gi bu weeg teroo programme bi yëpp yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lay doon su ko defee mbokk yi seen émission jataayul islam nii lay tëddee ak seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr di ñaan suñ borom mu yombalal nu dund ak dëkkuwaay waru waaye koddaay sàmm nu xaar nu suturaal nu làqu nu fa yàq yeggul yàlla bu nu yàqu yàlla bu nu yàqule yàlla may ñu fan nu gudd wa ànd ak wér-gu-yaram defal nu mujj gu rafet yombalal ñu suñu càkkutéef yëpp fajal nu suñu xaaju yëpp defaral ñu suñuy mbir yëpp may ñu mujj gu rafet bu ñu demee ba koy wuy ji ñoo baale kalimatu laa ilaha illallah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom musal nu ci mbugalum bàmmeel tiitaay yoomal xiyaam bu ñuy jéggi siraat ñu gën a gaaw melax gannaaw buñ jotee suñuy téere suñu loxo ndeyjoor suñ jëf yu baax wat yu safaanu ya ñu dugg àjjana illiyiina dëkkandoo fa ak sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laaxirati xasanatan wa qina adaaba annaar rabbi igfir li wa li walidayya wa lil muminina wal muminaat yawma yaquumul xisaab mbokk yi seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr moo leen doon defal waxtaan wi ci spécial màggal di ñaanal xalif général des mourides Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke suñ borom may ko wér dëgëral ko ba liggéey bi nga xam ne mi ngi ko yéene ci diine jeeg yoonu maamam Sëriñ Tuubaa suñ borom subhaanahu wa taala jàppale ko ci barke alquranul karim seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci seen jataayul islam spécial màggal 2013 yàlla may nu fekkee 2014 màggal ga ba indilaat leen spécial ci jataayu l'islam incha allahu taala wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun
wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. نزولي وتأييدي ويسير الردى من الواسع الوهاب فهو النسير أميري لدى سيدي والمكسي وسيلتي خديما له وهو الخديم يمير قديما لخير الخلق وهو نسير يجيرني الكافي به من أذى العدا ومن كل سوء وهو جل مجير مسيري كوني عبد خادم النبي وأمر البرايا للإله يسير سوءي وأيامي غدا لي سوائد بكوني عبد الله وهو الشهيد ستوري في الدارين مدهي محمدا بنسم ونسر وهو النعم الستور بزوري كتاب الله وسنة التي بها أهتمي أمانا وبزور قصوري خلت والأهل عني تفرقا لمدي الذي عنه المدين خسير